mbokk yi ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha Bachir suñu borom defal ko fan ak wér-gu-yaram dëgëral ka kattanal ka ba li nga xam ne yéen a ko dëkkee islam bi ak askan wi mu jàppale ci moom di nuyu Serigne Mourtada Saleh mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi di rafetlu ab teewaayam ci jataay bi. ndax teewaayam ci jataay bi bokk na ci li nga xam ne lu koy naan di nuyu bu baax a baax Serigne Saleh Thioune mi nga xam ne moom moo taxawaayu Cheikh Béthio yàlla yërëm te jéggal ñoom ñi nga xam ne yàlla def na daanaka lu aju ci wàllu berne yi ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal ñoom ñoo ko taxawee bu ko defee jataay bi ñu fàttali ne ñi ngi ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy muassasatu Wafa Darou Mouhty incha allah yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ab délégation dana ñëw ci kanam waxtaan wi ki nga xam ne moo koy taxawee di ko def moom mooy Serigne Khalil Mbacké mu Serigne Moustapha Xabsa di doom ci soxna moom yi mu Serigne Saleh moom moo ñuy taxawee jotaay bi yaakaar naa Serigne Khalil daa nekk lu jar ñuy présenté ko ndax yaakaar naa képp ku yëngatu ci wàllu xam-xam ci dëkk bi rek ak lu aju ci yoonu murit jàpp naa ne réeré bu jëm ci nga xam ne moom la ñu tuddee Serigne Khalil ci xam-xamam bu rafet ak ci ay bindam ak yu bare bari yàlla sàmm ko di dëgëral bu ko defee tomb bi nga xam ne moom la Serigne Khalil fas yéene waxtaane ak moom mooy lu ñu tuddee at-ta'assub al-jaahili fi manzur al-islam maanaam dañuy tuddee ak parparloo maanaam moom lañu tuddee fanatisme ci ak réer boo xam ne daa askanoo ci ak réer loolu naka la ko lislaam gisee muy ak parparloo muy li ñu tuddee fanatisme ci loo xam ne daa tegee ci ak réer naka la ko lislaam gisee tomb boobu nag moom la ñu Serigne Khalil fas yéene waxtaanee incha allah mu nekk tomb boo xam ne tomb bu am solo la boo xam ne jamono laaj na ko. Serigne Mourtada mi nga xam ne moo nekk imaamu jumaa ji moom itam di ko ñaanal li ñuy ñaanal kilifa yooyu ci liggéey yi nga xam ne sémb na ko fii ak mboolem ñi mu ko àndal yàlla àggaleel leen ko di nuyu Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne moo fi teewal mboolem njabootu Serigne Béthio mi nga xamee ne liggéeyu jumaa ji ci moom la jaaroon ba yàlla sottal ko moom it ñu ngi koy ndokkeel ci sottik jumaa ji waaye di ko nuyu di ko yóbbanti ci ay nuyoo ci mboolem njabootu Serigne Béthio gépp di jokk li nga xam ne moo doxoon suñu digganteeg moom ci booleb sëriñ di ñaan yàlla yokk ay leeram su loolu jàllee mu mel ni sëriñ Abo Kébé ni mu sàkkoo woon ci nun mawdoo bi ni mu ko tëggee mooy ni ko sëriñ Madiama waxee léegi rek mooy at-ta'assub al-jaahili min manzuril islam mooy parparloo koo xam ne day mel ni dafa tege ci ak ñàkk xam nan la ko lislaam gise ku ne xam ne loolu li muy yàq jamono yi ñu toll bari na incha allah ñu fas ko yéenee séddale ci
ñeenti tomb bu njëkk bi mooy parparloo li nga xam ne mooy dustóor bi nga xam ne moom mooy dustóorul islaam te mooy marji bi njëkk muy alxuraan nan la gisee parparloo bi ko ñaareel mooy yonent bi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci moom alxuraan mu leeral ko am njàngaleem leeral la ay leeral la moom it nu mu gisee parparloo Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom it moo leeral njàngaleem yonent bi leeral alxuraan ci ay jëf moom itam nu mu gisee parparloo daañu wax itam parparloo jeexital yi nga xam ne dana ko def ci société yi ak ci réew yi ci àdduna bi yépp daañu wax itam parparloo nu ñuy def ba jële ko fi maanaam luy saafaraam incha allah bu fekkee waxtu wi yaatu na yooyu mooy ñeenti poñ yi nga xam ne incha allah daañu ci leeral benn bu nekk li ci waxtu yi may incha allah suñu delloo ci alxuraan daañu gis ne parparloo lu mu bañ la waaye bala ñoo dugg ci alxuraan sax ñu wax ne parparloo dana seetli ko ay xeet yu bari da nga gis kuy parparloo ci ne man réew mi laa bokk ñoo bokk réew mi nga xam ne keneen ku bokkul ci réew mi kii koy gën a bokkal mooy diggante réew ak réew waaye suñ duggee ba ci biir réew mi ci diine ji da nga gis diggante diine ak diine parparloo da ci am waaye boo duggee ba ci biir diine ji da nga gis diggante waaso ak waaso parparloo da ci am ba ci sax diine yi diggante ngir ak ngir wala diggante tarixa ak tarixa incha allah yooyu yëpp ci nekk danañ ci indi li ci waxtu yu maye waaye suñu delloo ci alquran daañu gis suñu borom tabaraka wa taala buy wax ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin muy wax ni mu binde nit ki te mooy da ko bind mu wuute ak yeneen moroomam ci ay melokaan ñii xees ñii ñuul ñii jaune ñii gàtt ñii njool ñii seeni bët sew kenn ku nekk ak ni la yàlla bind waaye itam ci wax yi maanaam làmmiñ yi ni mu wutee kenn ku nekk ak langue bi ngay waxe yooyu nag suñ ko booleeg kenn ku nekk ak nim la bind ci jikko ak gisiin kul kullun yaamalu ala shakilatihim booleeg itam kenn ku nekk la nga gis ak na nga gëme loola mooy da ngay am fierté ci loolu jàpp ne loolu mooy noonu kullu xisbin bima ladayhim farihun waaye suñu borom itam bi mu bindee nit noonu ak wuute gi ak ni ñu mel mu xamle nag ne kenn ku nekk ak noo mën a gisee ak noo mën a jàppe nattukaay bi benn la te mooy ragal yàlla ci la ñuy gënante yaa ayuha nnaasu inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum mu xamle ne kon ànd ak wuuteeg doomu aadama ni ñuy wuutee ak ni ñu mel waaye la ñuy gënante mooy ragal yàlla moom suñu boroom mu tere nit di reetaan moroomum nitam ci kaw ni ma waxoon ci ginnaaw nga xam ne bu ngeen bokkul ay gis-gis wala bokku leen ay aada wala ay culture kenn ki woyof ci kanam moroom mi ci des mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar xawmin min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaaun min nisaayin asa an yakunna xayran minhunna bu kenn reetaan moroom mi bu kenn woyofal la sa moroom nekk ndax mën naa am kat ki ngay woyofal li nga koy xeebe moo la ko gëne mu nettali ñu ñi fi jaaroon ci ay buur seen politique ni ñu doon doxe ci wàllu racisme ak wàllu parparloo mu ne inna firawna la aalin fi l ard wa innahu la min al musrifin inna firawna ala fi l ard
wa jaala ahlaha chian yastatifu taifatan minhum. Firawna yàlla da ko may doole, may ko pouvoir bu rëy, waaye ci biir loolu ñi nekkoon ci agronome mu def leen ay catégorie, ñii mu jël leen favoriser leen, ñii mu woyofal leen. Loolu nag politique la boo xam ne ba léegi mi ngi continuer di wéy. xaj na façon bi ñu koy defee mooy wuute ndax fi tolluwaay ak jamono, waaye loola ba léegi mi ngi wéy. mu nettali ñu moom suñu borom ci alquran wax ne laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaada allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihim al imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. mu nettali ñu ñi nga xam ne ñoom parparloo gi ñuy wax deñ nañ ci, nga xam ne ngëm si xëj na ci seen xol ba lépp lu mën a doon tiim nañ ko, nga xam ne ngëm lañ jiital ci lu mën a doon, amatuñ parparloo ci seen digganteeg doonte sax ñi ñu bokkal ndey ak baay lañ wala ñu seen i baay wala seen i maam, bu ñu bokkul ak ñoom lii nga xam ne mooy li yonent bi indi muy ngëm gi duñ leen jàpp ay mbokk. kon loolu yépp ay kile yoo xam ne alxuraan àdduna ci indi ko leeral ko. ñu ngi nuyu suñu wayjur wi ak si léegi muy sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mu sëriñ Saalih, ñu koy nuyu moom itam di ko dalal. moo nettali moom alxuraan ba tey ci diggante parparloo ci diine ak diine. mu ne yahood yi nee nañ nasaraan yi nekkuñu ci dara, waaye nasaraan yi itam ni yahood yi nekkuñu ci dara. wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala cheyin wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala chey. suñu ñëwee ci sunna muy njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ci xajjatul wadaa def na benn xutba boo xam ne xutba bu yaatu la bu matale, waaye ci biir xutba bi wax na ci ne yaa ayyuhan naas inna rabbakum waahid la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li abyada ala aswad wala li aswad ala abyad illa bi taqwa annaasu min aadama wa aadamu min turab. nee na yéen nit ñi yàlla mi leen sàkk benn yàlla la, yéen a ko bokk. kon amul arab lu muy gënee ku dul arab, amul ku dul arab lu muy gënee arab, amul ku weex lu muy gëne ku ñuul, amul ku ñuul lu muy gëne ku weex lu dul ci ragal yàlla. mu ne yéen nit ñi yéen ñëpp seen maam mooy aadama, te aadama ci suuf lañ ko bindi, kon yéen ñëpp yéen a bokk benn cosaan, amul gënante. loolu yonent bi jëfe ko ci kanam saxaaba yi, dund kook ñoom ba mu sixañ ci seen xol. tàmbalee ko ci Bilaal mi nga xam ne dafa nekkoon nit ku ñuul dëkkoon Éthiopie, bi mu ñëwee mu féetale ko lu tedd ci diine muy nodd, ci ko nodd loo. ci biir nodd gi am na ñu koy saboote ndax buy wax ashhadu an laa ilaaha illallah si as lay wax, ñu di ko ci reetaan mu ne siinu Bilaal indallaahi Chine, siinam googu ngeen koy reetaane de bu dee fa yàlla moom nam war a mel la ko yàlla jàppe te mooy Chine. ki ñuy wax Salmaanul Farisi nekk Perse, bi ab xeex amee mu laaj ko xalaat, mu digal ko ne ko da ngay gas am ngaare mu wër kër gi, bu ko defee ñoom bu ci accès duñ mën a dugg. te Perse la waaye jëfandikoo de xalaatam boole ko ci biir jullit ñi ba boole ko ci maanaam ci ay conseillers. kon foofu mi ngi wane ne waaso taxawul. suñu xoolee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu dellu ba tey di wax ne laysa minna man daa ila asabiyatin
wa laysa minna man qaatala ala asabiyatin wa laysa minna man maata ala asabiyatin. mu ne kuy woote ak parparloo bokkul ci nun, kuy xeex ci principe bu parparloo nekkul ci nun, bokkul ci nun, koo xam ne nekk nga ci loola ba faatu bokkutoo ci nun. loolu xaddis bi Abu Daawuda moo ko nettali, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy am luñ ci gis, dañ koy jam, waaye ala kulli haalin maanaam mi moom nekk na loo xam ne mooy li wér. xaddis benn pàcc bi mooy loolu. ñaareelu pàcc bi mu ne inna allaha awha ilayya an tawaadahu hatta la yafxara ahadun ala ahadin wala yabxa ahadun ala ahad. mu ne yàlla it moom yonent bi mooy wax, mu ne yàlla wax na ma ne ma na ngeen di toroxlu di leen wàcce seen bopp ci suuf ba kenn di bañ a yëg sa bopp ci kaw moroom. loolu moom lu wér la, amul luñ ci laam-laamee. xadis boobu mi ngi ci Sahih Muslim. am na benn xeex boo xam ne dafa am ay coow yu am diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi. muhaajiroon yi mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi ñëw Médine. lansaar yi mooy ñi ko teeru. léegi nag ñoom ñaari camp yooyu am ci ñu jàppante. kenn ki daal di yuuxu ne lansaar yi sama mbokki lansaar yi ñëw leen dimbale ma. muhaajir bi it ne sama mbokki muhaajiroon yi ñëw leen dimbale ma. coow ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw ñu xeex nar a am. yonent bi ne lii lu mu doon mu ni ñu ne ko dafa am benn muhaajir bu wéq benn moroomu lansaaram mu woo ay mbokkam ñu nar a xeex, nga xam ne xeexu diggante ay tribu la. yonent bi ne bàyyi leen loolu yi lu xesaw la, maanaam lu salte la. waaw ci langage bi ñuy wax loolu parparloo bàyyi leen ko lu salte la, baaxul. waaw nga gis ne kon ci njàngale mi yonent bi parparloo feex na ko lu mu man, feexe na ba ni mu fiy jógee amatul ci diggante jullit. bi mu bàyyee jullit ñi wuy ji borom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi mu fi bàyyi itam noonu lañ doon dunde. kenn ku nekk fa nga nekk noonu nga doon dunde, tàmbalee jox xulafaa raashidun. am na benn ku ñëw Omar ibn al-As nekkoon gouverneur Égypte. Omar ibn al-As dafa am benn bis ab course bu ñu doon def, xam nga naar yi ñoo fonk course fas. léegi doomam ak beneen li ñuy wax xibt copte lañ leen di wax, ay xeer wu nekk foofu lañ ñu ab course bu ñu doon def. léegi copte bi raw doomi Omar ibn al-As. xam nga Omar ibn al-As mooy gouverneur bi ko rawee xale bi mer, comme moom bàyyi mooy amirul mu'minin ba noppi mu di ko raw. mu jël karawaas gi mu yoroon ci fas yi dóor ko xale bi mu doon kursool ne ko jëlal loolu. mu jóge ci doomi Ibnul Karimayni, maanaam ñaari ñoo xam ne ñu noobul lañ, ñoo leen jur, ñoo la jox karawaas boobu. xale bi dem boole ko bàyyam ñu wax ko Omar ibn al-As. xam naa Omar ibn al-As ni mu ko war a lijjantee xaw na yeex na wala yu mel noonu, daal lijjanti kuur foofu. waa ji bàyyam dem Médine ci capitale islam jamono boobu, mooy Omar ibn al-Khattab boobu mooy nekk amirul mu'minin. mu jàmbat ko li xew. Omar dafa woolu Omar ibn al-As ak doom ji bañ ñëw, mu woolu kooku ak doom ji mu karawaase bañ ñëw. Omar jël karawaas gi jox ko xale biñ karawaase ne ko fayul, mu fayu. mu wax benn baat boo xam ne nag bu am solo la, te mooy mata tasta'biduna naasa waqad waladathum ummahatuhum ahraaran. kañ ngeen di jël nit ñi di leen jàppe ay jaam te bi leen seen yaay di jur ñuy ay góor yu set wecc. loolu kon mooy ñoom ni ñu doon dunde di leen yonent bi yare ci wàllu kawe parparloo ak dundu musaawaat, mooy égalité, ak kenn ku nekk def sa bopp ni sa morom. ñu ñëw nag ci njàngaleem Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne moom itam mboolem li yonent bi doon jàngale moom daf ko jàngale ci dund ko, maanaam ci tatbiq ko, appliqué ko ci kaw terrain bi ñuy gis. wax naa ne parparloo dana am ci diggante réew ak réew, dana am ci diggante waaso ak waaso, dana am ci diine,
waaye bu amee ci diine dana am ci biir diine ji ay ngir ni ñuy parparloo dana am itam ci tarixa yi dana am sax ba tey ci politique bi waaye dañ ci ñëw ci kanam waaye suñu xoolee bu njëkk bi te mooy am réew diggante réew ak réew sëriñ bi daa mel ne moom li ñuy wax ay frontière du ko xamul woon moom dafa jàpp ne yooyu yu tubaab yi sas la rek waaye doonul loo xam ne ci bu ñu delloo ci cëslaayu lislaam lu taxaw la lu ñuy sukkandiku keroog bi benn kilifa tubaab ñëwee di ko laaj tarixa murit siège social bi fan la nekk daf ko def fu àdduna bi fu ay jullit nekk rek foofu siège social la ci murit mu ne ko membre yi ñan lañ mu ne ko fu ab jullit nekk rek ci membre yi nga bokk kon kooku amul frontière jéggi na kon waxtaaniyatu googu ñuy wax mosuñoo dégg itam ci mbindam mu tudd Sénégal baatub Sénégal ru'asaawu ahlil ard ngay dégg wala yu mel noonu waaye moom jàppul ni gisin wi ñu gis ci ay réew ak ay diggante ay frontières ak yooyu moom gëmul woon loolu moom fu ay jullit nekk la gëmul mu daan wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illa allah bu leen ko doon daan wax ne képp koo xam ne ab jullit la sa mbokk la soo xamee loo bokk ak moom nag sa bopp la moom la ko daan waxe moo tax kon wàllu loolu yi muy réew ak réew moom noonu la ko jàppe woon amul frontière bu dee ci bu ñaar mu ne alaana lil xuluba wal abdaana man qaadali fi baladil buldaana yàlla mi nga xam ne moo ma xëccal ci sama réew mi réew yëpp ñu ñëw ci sama réew mi moo ma nooyalal xol yi ak yaram yi moo ma nooyalal xol yi nit ñëpp ba ñëpp nangul ma moo tax réew yëpp xëccal na leen ñu ñëw ci sama réew man qaadali fi baladil buldaana moo tax sëriñ Saalif dafa am benn bis muy dem fa ak guddi nii fekk fa sëriñ Moxtaar Jaxate fa mi ngi jotaay bi walla mu ñëw di ko nettali liggéeyu chinois yi boobu mi ngi doog a tàmbali mu di ko wax ne ko damaa jóge ci suñ Basiiru Saar mu di ma wax daal yu bare ci ay gis-gisam suñ Basiiru moom borom yëpp la woon waaye ci biir wax ji mu ne ko suñ Basiiru Saar nee na ma sax murit dëgg du dégg wolof murit dëgg du dégg wolof bi mu waxee loolu sëñ Laat Jaxate moo xam ni woon jotaay bi léegi ngis tuuti sëñ Laat Jaxate agsi ànd ak ay xale yoo xam ne ñu ngi jóge Casamance sëñ bi noonu mu baax ko def xam nga bu agsee day woo kenn ku ne mu laaj la noo tudd comme laaj la ñu ne ko déggul wolof mu daal di woowaat Matar Jaxate moom ñëw mu ne ko li nga doon wax de kon mooy lii murit du dégg wolof nga xam ne loolu ci jotaay bi la daal di firi ko waat muy xale yu jóge woon Casamance nga xam ne yàlla dogal na bari na ci ñoo xam ne fii lu nekk nañ jàng ba sori ba kii demaat naa Casamance fekk leen ñu def fa ay kuréel yu doy waar fanaane faa jàng ba kii mën na leen yéen lii lu kii maa ne la waaw kon yooyu yëpp di wane rek woote sëñ bi ak am njàngaleem ni mu yaatoo ñu ñëw ci maanaam parparloo li muy yàq ci société yi parparloo li muy njëkk a yàq mooy fàtte gi muy fàtteloo nit ki la ko lënkale ak moroomum nitam bu dee diggante jullit ak jullit day fàtte ne kii moroom mbokkum jullitam la bu dee mbokkum deretam sax dana fàtte ne kii ñoo bokk deret ngir ñàkk gis wute ay gis-gis wala xaj na wute ay fu ñu féete muy waral léeg-léeg sax ay noonoo yu sixeñ ci diggante ay nit di waral ay xeex ci diggante ay peuple diggante ay xeet gis nga Rwanda li fa am yaakaar naa ñu bari ñu koy fàttaliku
1994 yàggul xeet yu ñuy wax Hutu ak xeet yu ñuy wax Tutsi ñoo nekk majorité bi ñoo ëpp. waaw gis nga dem nañ ba xeex bi lu mat 800 000 personnes faatu nañ ci muy juróom-ñetti téeméeri junniy nit ci xeex boobu ci diirub ñetti weer juróom-ñetti téeméeri junniy nit faatu ci 1994. nga xam ne Tutsi yi nga xam ne ñoo nekkoon minorité rey nañ 75% yi maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak juróom yi ci xeetu Tutsi rey nañ leen. mu nekkoon lu doy waar loo xam ne taarix mësta gis lu mel noonu ci ab ñaawaay nga xam ne ba fii ñu toll ñi ngi def enquêtes yi mi ngi wéy te loolu lépp li ko sabab mooy diggante ay waaso ay parparloo ci diggante ay xeet. suñu fàttali ko 1988 diggante Mauritanie ak Sénégal xaj na la déclenché xeex ba jógewul ci loolu waaye mujj na ci biir xeex bi diggante xeet waaso ak waaso la ndax fii ci Touba gi gis nañ fi ay naar yu ñu fi rey ak yeneen dëkk yu bari ci réew mi nga xam ne bu ñu nee naar la rek duñ ci xool lu daal di rey loolu diggante waaso ak waaso la maa ngi fàttaliku boppam naar moo xam ne mu réel mu ne ma man de rek booba ni ñuy reyee naar yi mu ne man fi ne wolof laa waaye wolof laa ji rek koy wax langage bi ni mi waaw man wolof laa waaye waxee ñu ne ma naar nga waaw. fii ci Sénégal bu ñu xoolee jeexital yi danañ ci gis lu bari ci wàllu géewu politique yi mu gis ñaari mbokk yoo xam ne ñu jege la ñu doon waaye bokkuñu parti politique ordonné bari bu ñu xëyee ki jaar fii ki jaar fii duñ tuddante wala sax ñuy sànnante xeer ci média yi nente ay audio lu ne yoo xam ne ñàkk li ñuy wax parparloo rek ci la jóge te loolu kat soo xoolee ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeexal da ngay gis joo xam ne dañuy tojantey bopp léegi si biir seeni leader dem ànd yooyu yëpp di mat a bàyyi xel. fan yi ci dama xamul élection ci tis yi naat yi la dal sëñ bi daana ko nettali lu bari sëñ Saali waa ji ñëwoon ci moom te di ko wax ne ko dama bëgg a xam élection yi dëgmal maanaam kan nga ci àndal waaw ban mbër nga àndal ci élection yi di ñëw sëñ bi ne ko ñii koy xëccoo réew mi de kenn ku nekk ña topp ci sa ginnaaw dama ca am njaboot moo tax mënuma ca ànd ak kenn bàyyi ki ci des waaye ki nga xam ne moom la àndal daal mooy ki réew mi àndal ki réew mi bëgg nag ni ñu koy xamee mooy élection yi nekk yu leer bu nekkee yu leer bañ xam ne élection yi jaar na ci yoon ki réew ma tànn bu boobaa dañu xam ne moom mooy ki réew mi bëgg booba kooka nag moom laa bëgg kon nag li ma ñor jamono yi ñu toll daal mooy élection yi na doon yu leer rek loolu la waaw gis kooku ba tey kon parparloo gi ni mu ko tiimee suñu xoolee ba ci diggante biir tarixa bi ak ñi nga xam ne nekkuñu tarixa mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo jàngi ñëw am yeneen gis-gis xëy na jàpp nañ ne seen mbir wurul jaar ci tarixa wala yu mel noonu ñoom it gis nga at yi ci ginnaaw coow yi ni mu baree ci réseaux sociaux yi ak saaga yi kilifa yi yu xotti worma yoo xam ne loolu lépp boo ko xoolee mi ngi duggaat ci diggante bii ñuy wax rek mooy tàngasu ba ci yi xewoon ci université bi donte am na ñuy wedd sax ne jógewul ci loolu waaye ala kulli àllin rek maanaam gis-gis yu bokkul rek moom mooy tàngasu li nga xam ne nag mooy xàllu bi mooy li nga xam ne moom lañ koy saafara bi ci jiitu mooy ñu xam ne yàlla mi ñu bind kenn la moom ñun ñëpp ñu bokk
mënuñu ko séddoo. aadama mi nga xam ne moom la yàlla njëkk wàcc ci kaw suuf mooy suñu maam ñun ñëpp. kon ñun ñëpp ni ko yonent bi waxee ci xutbatul wala ñoo bokk menn maam. aadama mooy suñu maam. moo tax waa ji ñëw ci amirul mu'minin ci maa xamul jamono Abbas la Abbas yoon yi xam naa daal ñëw na fekk baytu maal bi mu bëgg ci may ko ci mu ñëw ne kilifa gi dama bëgg nga jokk mbokk gi dox sama diggante ak yow baytu maal bii ngay jox ci alal yi nga jokk ma ci waaw nga jokk ma ci ndax sa mbokk laa mu ne ko mbokk gi nu mu demee mu ne ko mbokku aadama gi mbokku aadama waaw wax na dëgg waaw aadama mbokku aadama bu ko defee ñu gëm ne ñu xam ba tey ne ñun suñ bopp diine ji nekk muy diine lislaam diine la jox ne nangu ne li ñuy wax wuute juyoo la nanguwut waaye nangu na wuute ci ay gis-gis wuti ci ay xalaat jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekk Madina am na ay yahuud yu nekkoon ci wetam di dund seen diine ay nasaraan yu nekk ci wetam di dund seen diine te yàqalu ko dara seen diggante ak ñoom kon diine tolérance la diine nangu ay wutey gis-gis Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne itam mooy yeesal am njàngaleem bi muy nekk fi njaareem ci kër gu mag église bi ak fi mu nekkoon ay mètre soriwul bu ñu tëgg seen jollo gi dañ koy dégg te mosul am lenn lu dox seen diggante kon loolu mooy diine nangu ñeneen imam Shafii radiyallahu anhu nee na ra'yuna sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab loolu di lu am solo nee na man su ma xoolee ba mbir doy ma damay jàpp ne loolu mooy li wér waaye nag li muy wér ci ban teewul ma jàpp ne mën naa am njuumte ne ci biir léegi nag bi ma xamee ne bi ma jàppee ne lii mooy li wér keneen ku jàpp lu bokkut ak li ma jàpp damay jàpp ne kooku la mu jàpp mooy njuumte ga waaye nag njuumteem teewul mën naa am mu nekk ci dëgg loolu di lu am solo li ñuy wax Xasanul Banna wax xamul jiite woon ixwaan boobu nekk ixwaan yooyu nekk Égypte les frères musulmans wax na wax yu am solo moom itam te mooy def ne dañoo war di dimbalante ci li ñu dëppoo di jéggalante ci li ñu dëppoo maanaam lépp loo xam ne bokk nañ ci ay gis-gis ñu dimbalante ci ànd ci liggéey li nga xam ne nag bokkuñ ci ay gis-gis kenn ku ne nangu caa jéggal sa morom bi ci dolli ko mooy ñu xam ne li ñuy wax bennoo day yokk doole bennoo day yokk doole al ittihaadu quwwa wa tafarruqu fashalun wa donf bennoo day yokk doole waaye teqalikoo day néewal doole nañ jël États-Unis d'Amérique jël ci misaal mu nekk juróom fukki réew ak ñaar defe naa waaye yilif àdduna bépp ci lépp nag loolu li leen ko may mooy bennoo gi ñu bennoo boole seen bopp muy benn loolu yi lim leen jural mooy réew mi nga xam ne moo sookale bennoo ga moom ci réew yi ci gën a tuuti la bokk boo demee ñu ngi koy wax Rhode Island fi mu ne moomu réew mi ci gën a rëy muy Californie mboolem lu ne ci Californie ci ay xeeti tabax ak lu fa am rek mi ngi am Rhode Island loolu bennoo gi moo leen ko may kon mbooloo suñu bennoo ñu ca néew doole dañuy daal di am doole ñu ci jàkk xam-xam dañuy daal di am xam-xam lu ci nekk day daal di am ci biir
ku ci manqué loola sa moroom mottuli la ko kon loolu mat a bàyyi xel la ci di ko jël misaal xam ne lu lépp lu bennoo rek doole ji day yokk waaye fu mu teqalikoo rek doole ji day néew. ana Union soviétique yi nga xam ne ñoo nekkoon fukki réew ak juróom bi ñu teqalikoo ndax amati nañ baat ci àdduna bi te ba ñuy nekk doon benn am na loo xam ne li ñu ci dugal mooy misaal yu bare bare la. am na benn njiitu réew bu ñu mës a ñëw léegi naa di ko wax sëñ Salif ne ko Amérique googu sax de fukki réew juróom fukki réew ak ñaar la woon seen bennoo googu moo leen may doole. voilà bi muy ginnaaw la ko ñaar juróom fukki la woon sax waaye ginnaaw bi ñaar yokku ca bi mu bëggee tudd ñaar yi di nakal ma ne ko ndax day Alaska waaw nga xam ne waa ji loolu jàpp na ne sëñ bi xam Alaska waaw ndax day Alaska suñu xoolee kii al majmua al européen mooy communauté européenne ñoom it gis nga bu ñu booloo doole ji ñu am fi mu ne waaw donte sax fi ne bokkuñu ay waaso bokkuñu ay langue bokkuñu ni ñuy waxee waaye am na lu leen boole te mooy intérêt tax na ñoom ñëpp def nañ seen bopp benn te bañ ko defee gis nañ ci njëriñ waaw loolu di lu mat di jëlee ay misaal kon ginnaaw ñoom muy ñu mën a doon ci ñooñu la leen boole benn la muy njariñ kon ñun li ñu boole te mooy yàlla mi ñu bind digal ñu ko boole ci innamal mu'minuuna ixwa kon xanaa ñun la war a gën a yomb ci ñoom bi ci dolliku mooy kenn ku nekk nga bàyyee ko ak na ko yàlla binde bàyyee ko ak maanaam identité ak waaso waaye kenn ku nekk bañ a jël sa waaso jàppe ko mu nekk ci kaw waaso ka ca des damay wax ni léegi da ngay gis bu ab tubaab tuubee dugg ci lislaam ñu di ko wutal ay xaftaan mu di ko sol wala ñu di bu dee jigéen ñu di ko wutal ay robb wala yu mel noonu loolu kay li nga ko war a jàngal mooy colug lislaam waaye yow boo ko jëlee sa kii yu wolof jox ko yaa ngi nangu xuyu yàlla moo tax li ko war a won mooy colug lislaam waaye wuroo ko woon sa col yow wala ni mu war a mel moo tax Sëriñ Saliou bi nekk ci daara ji daf daan wax xale yi nga xam ne ay séeréer lañ ak yeneen kii ne leen dee leen làkkante ci seen biir ngir seen langue yi ngeen bañ ko fàtte ngir ngeen bañ a fàtte seen loolu lu am solo la lu mat di bàyyi xel nit ki bu ñëwee boo ko futtalee identité bi te la nga ko jox bokkut ak day daal di day kii waaw moo tax sëriñ bi muy wax ci Cheikh Ibra Fall ne defal naa ko lu mënalul boppam jubale ko boroomam waaye da caa teg ne te tàggaliwuma ko ak ay mbokkam waaw loolu lu am solo bi ci dolliku te xam naa moo waroon a jiitu mooy ñi ne ci boppi réew yi bopp yëpp rek maanaam jiitu ci yamale boobu ak maandu boobu kenn ku nekk la ngay jëflante ak say mbokk nga jëflante ko ak mbokk yi ñeneen la ngay jëflante sa njaboot nga jëflante ko ak ñeneen tàmbalee ko ca président ba ne ca kaw bopp ba ca suuf loolu suñ ko defee nga xam ne kuy nommé ki ngay nommé doo xool ba xam dafa bokkoon ci sama parti bi wala dama bokk aw waaso wala yooyu yëpp nga xam da nga koy tiim xool rek li ñuy wax kafaa yonent bi am na ñu ñëw ne ko ñu bëgg nga def ñu nangam ci njiit yooyu mu ne déedéet ci saaba yi ku mu ci fonkoon ama teew tur yi waaye daf ko ne déedéet loolu attanoo yooyu kilifa yi bu ñu ko tiimee loolu dana tax li ñuy wax musaawaat boobu ak
taxasub bi dañ bu ko see am tàmbalee ci bopp ba rek day daal di law loolu ñuy wax népotisme ñu ko di wax muhabatul aqriba loolu fu mu am rek réew ma li ñuy wax taxasub dafay daal di yaatu waaw kon daal xam naa bu fekkee day mel ne waxtu bi li ñu cërale woon des bare te li ñu waajoon itam yaatu loolu ngir xaj na jotaay bi ni mu demee ajuma jëlee ji di ñëw la ñu waroon def waaye xaj na ki waroon def am ngànt xam na liñ ci waroon a bind dëgg-dëgg sax am na ci yu bari yu des waaye kon dañuy tënk foofu rek di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin di Serigne Khadim moom suñu Moustapha Habsa li ma wax Serigne Khadim rek moom mooy suñu cër ci biir kër Serigne Saliou moom it waxtaan wi mu def mat na sëkk te matale li mu doon waxtaan nag muy parparloo lu mat a bàyyi xel la ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax loo xam ni ku di jullit te bëgg a ñoŋal sa pas-pas war nga cee bàyyi xel ndax dafa wax ne laysa minna man daa ila asabiya laysa minna mooy bokkoo ci noonu doo ab jullit képp koo xam ne yaa ngi wax wala ngay woote jëmee ci parparloo na nga xam ne bokkoo ci noonu jullit ñi loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu nag du wax jun woyof ndax jullit ñépp seen yitte mooy askanu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bokk ak moom diine ji yëpplu ci nekk ak jullit bu la ci génnee nag te la la cay génne mooy ngay dox doxinu parparloo ak di ko jëf wala nga di ko wax nee na loolu bu ko def bokkoo ci noonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu yaakaar it ndigal li mujj joxe te mi ngi ci xutbatu wam sasin bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nga xam ne ci gaaw bi la ko dénkaane di biir altine ca la dellu ca boromam subhanahu wa taala sëñ mat lamin nee na da koo jàngaloo aay yi jëkk ci suratul baqara ba mu ko jàngee nee na mu leeral ca lam cay leeral mu del siwaat nag ne ko li mujj wax mooy da leen wax ne suñu borom de lim leen di bañal ci aaya yooyu mooy day bañ ngeen mel ne yahuud yi ak nasaraan yi ndax yahuud yi dañuy wax ne nasaraan yi nekkul ci dara nasaraan yi ni yahuud yi nekkul ci dara loolu lii nag leen suñu borom di bañal moo tax na ngeen moytu parparloo baat bi la sëñ bi jëfandikoo taassub na ngeen ko moytu loolu mooy li sëñ bi mujj dénkaane ci jàkka ji nga xam ne day mel ne sëriñ bi yëgoon na ne ginnaawam murid yi dañ séddalikoo ci ay kër ak ay bànqaas yoo xam ni dana mujj dem ba kenn ku ne fa nga ca féete mën naa jur nga sorente ak bànqaas yi ca des ba fekk bànqaas yëpp ñoo bokk genn garab bi muy Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo nu dajale na ñëpp te loolu agsi nañ ci na ñoo xam ni ci genn kër ga nga dëkk rek mën naa ko misaal te fee ma jóge Daarul Muxti nga xam ne ay këraat la ca biir da ngay bëgg a nekk ci genn kër boo ca nekkoon na tey maslaa yi ci des mu baax waaye bëgg a féete ak wane sa féete tax ngay wax luy xajamal digganteem kër gi nga bokk ak ña ca des ne man kër sàngam rek laa bokk wala nga ne Daarul Muxti kese loolu bu ko ñëpp waxee murid yi duñ daje murid gépp genn kër la Sëñ Tuubaa mooy kër gi nu dajale ñun ñëpp nuy socci moom néeg yi nag bari na kenn ku ne mën nga tudd ci néeg waaye bu ñu xëyee daje ci ëtt bi muy ëttub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom dajale ñun ñëpp kon par loolu mat a moytu la kenn ku ne mën ngaa fonk sa sëriñ dayoo fonk waaye nag bul woyofal sëriñu keneen bul gam-gam la itam ay sëriñ diw ak diw ku ci gën a taxawal ab set place na kuñ la indil nga delloo ko te yow si sëriñu boppam ña nga fonk moom nga dugal leen moom xam nga loolu yu yàq la te suñu borom dana waxoon ci alxuraan ne jox naa leen aw yoon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu mooy jur teqali ko koo woyofal rek kenn ku ne fi ne kilifaam ak nu mu mën a mel rek fi ne fonk na ko dayo fonk
boo ko woyofaleel rek yow sa digg ak moom xaje moom. kon fonkal sa sëriñ dayoon fonk waaye nag bul woyofal sëriñ keneen, bul sikkal itam doxinu keneen. loolu mooy li nu yàlla digal, yonente bi loolu lañ daa digal, kunu ibadallahi ixwaana al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxfiru. kon Sëriñ Tuubaa aw yoonam mooy yoonu ànd ak bëggante te yàlla tax, ak fonk ñépp te yàlla tax. te li ngay def sëñ bi waxoon na ca Masaalikul Jinaan wax ne ab murit day misaal ab suufi dafa wax ne bu yoree njariñ lu muy joxe dafa war a mel ne taw bi, mooy du seet taw bi buy taw du seet kër yi ñi baax di fa taw bàyyi ñi bon déedéet ñépp lay tawal. noonu la murid war a def, lépp lu muy def da koy defal ñépp te yàlla rek tax. diine ji xëy na mën na maa jeexale ci ne yàlla da ko wàcce ci arab yi, maanaam yónnante boo xam ne ci biir arab yi la feeñ, waaye diine ji diine jullit maanaam nit ñëpp la, doomu aadama yëpp la. damay wax ne léeg-léeg boo seetloo ñi yàlla dëgërale diine ji, boo seetloo ñi ci ëpp duñ ay arab, maanaam arab yi teral na leen yónnante bi feeñ ci ñoom, waaye ñi dëgëral diine ji taxawu ko ba mu agsi fii mu agsi bi tey boo seetloo ñi ci bari duñu ay arab. xam ne ko ci ngir yi, ngir mi ci gën a mag muy ngirum Abu Hanifata Nu'man, xam nga moom du bokkul ci arab yi. tariqa yi itam tariqa bi ci jëkk mu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gis nga ko, moom du arab. nit yàlla yi nga xam ne ñoo taxawal diine ji itam ñu ci bari gis nga bokkuñ ci arab yi, ba ci sunu sëriñ bi nga xam ne askanu na ci yonente ba, waaye nag ci xeet duñ ko limaale ci ñi arab yi. xadiis gis nga ñi nga xam ne ñoo ko gëstu def ci yitte ju kawe ba mu agsi fii mu agsi ñu mën koo jariñoo. sixaax yi nga xam ne ñoom la juróom benn sixaax yooyu Buxaari, Muslim, Abu Daawud, ñoo ñëpp kenn du ci arab. ba ci làkk wi itam ñi koy teewoo ay sii ba waxee ñoo ñëpp gis nga ñoom duñu ay arab. kon diine ji diine yi àdduna sépp la, nit ñëpp ko tax a jóg, amul kii ak kee, ñëpp ci maase yam itam. yàlla terale ne aw xeet wàccee ca yónnante ba, waaye nag diine ji moom moo ko yoral boppam di tànn fenn fu ne ñam yi jaare ci ñoom ngir dëgërale diine ji. wax nañu nag ne lenn rek ngay gën a nit mooy inna akramakum indallahi atqaakum. yal na yàlla defal taqwa boobu ci daraje sëriñ bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax 5 minutes moom lu yóbbu jàmmante sax léeg-léeg maa ngi danañ ci jël lu ko ëpp, waaye rafetlu kàddu yi ak di sant ñooñ jataay bi te di ko jaarale ci suñu kilifa yu baax yu tedd yii, daanaka loolu mooy solo si. kenn jiitu wut nag ci ñi koy doxal sëriñ Abo Kebe mii nga xam ne moom it mi ngi koy taxawee ci guddi ak bëccëg, ak kuréel bi nga ko àndal ñëpp, di waa kër sëriñ bi, di waa koñ bi, di waa diine, ñoom ñëpp kenn ku nekk daal am nga fi ak cant. xam naa nag farfarloo buñ ci doon tënk li ci sëriñ Xalil andi kenn du daw ba génn ko, moom boo andee da ngay yokk ci lim defoon, waaye mënee su cee sosa sof lay nangu waaye nanguwul sos. waaye nag dañ koy fekk mu tuddee liñ la wax al ixtilaalul fikri, xalaat bu yàqu mooy waral nit ki parparloo, mais nit koy doxe ak sagoom, ànd ak sagoom di xalaat, kooku du parparloo. ba ca des mooy al ixtilaalul wujdaani, nit ki ay sentiment bu fekkee am na ko, li muy yëg mu yëg ne loola moo war a nekk ci moroomam, defe naa ne du parparloo. nit ki noonu ghiyaabu dawr ak tarbawi, nit ñi ñàkk koo yar day waral muy parparloo. boo ngi déggee waxi sëñ Xalil bi ni mu ko waxee ci sëñ Saaliwu ak ndongo yi nga xam ne soo duggee ci daara ji nekk da nga fa fekk 200 nangam personnes, te da ngay defee ne ñëpp ay olof lañ, da ngay defee ne sax ñëpp ay njàmbur lañ. te moo ne boo dégloo seeni terme seeni ibaara da nga ci dégg waxin woo xam ne kenn ki dana wax ci ak saalume, kenn ki wax ci ak kajoore, kenn ki wax ci ak njàmbure, ka ca des di séeréer bu dégg olof ju rafet, ka ca des di ab pël, ka ca des di leneen. waaye nag liñ leen boole ci génn kër ñu bokk benn pas-pas, di bokk benn ndigal, di bokk di xool fenn, di bokk di defandoo lenn, loola bokk na ca la dindi parparloo googee.
ba bisu tey jii fu fi waay mën a nekk boo tolloo ko dëkk ñun la taalibe sëñ Saliou ngi fi wala koo fi mas a bokkal daaraa ngi fi sam xel la muy jàpp mooy nga dem ca moom siyaare ko te saa yoo koy siyaare da nga jàpp ne rek nag sa mbokkum taalibe ngay siyaareel waaye doone ki may siyaare nu mu tudd ak nu mu sant ak askan wu mu bokk. kon parparloo di loo xam ne darar ji day dugg ci mujtama dafay dugg ci société ndax ki gaañ boppam ki yore feebar bi wàlle na ko leer ne bu teggiwul tànkam dana ko wàlle ñëpp te taassub muy intolérance day feebar boo xam ne dafay wàlle moo tax day tàmbalee ci kenn ñaare kenn ko wàll ko keneen kenn ko wàll ko as ngroupe sa wàll ko ab dëkk ba wàll ko ab continent toujours taassub noonu lay ñëwee ci côté social maanaam ci côté xayaatul ijtimaa li koy waral nag lu néew la mën nañ ci tënk yu néew ni ko sëriñ Xalil Mbàkke waxe mooy nit ki fi mu juddoo day jeexital ci ak farfarloo ñi ko jur ak ñi muy waxal loolu dafay jeexital ci ak farfarloo ndax bu fekkee day dégg ay waajuram wala ay mbokkam ñu naan diw rek moo diw bu màggee noonu itam noonu lay waxe kon bokk na ci liy waral farfarloo bii bi nit ki di sosoo dana ko yóbbee bi ci def ay aada noonu waa baatum noonu waa ak parparloo te xale dana màgg ci noonu waa ba bu màggee day defe ne ku bokkut ñooñu rek doo dara loolu dana waral parparloo mooy noonu waa bokk na ci itam ñàkk a dox tànk bu gàtt dafay waral parparloo fii ne ñu toog nii di wax voyageurs yi ñu ngi may dégg boo daggee fii biir réew moo njëkk a wàcc noo tudd ngay dégg ak noo sant ak ndax ab jullit nga rek ngay dégg leen dong lañ lay jéggal mooy ndax nit nga kenn du la ko wax waaye yi des yëpp des na la ko laaj wàcc naa man Maroc aéroport Mohamed V naar bi ne ma hal anta muslim est ce que yow ab jullit nga ma ne ko naam mu ne ma seereel na yàlla lay buur ma wax ko mu ne ma ndax jàng alxuraan ma ne ko waaw mu ne ma jàngal ma falaqi ak naasi kon ku génn fii rek ñu laajte la kon tànk bu gàtt nag dana yóbbi nit ki aussi ci bokk mu bokk ci asbaab yi waral muy def taassub muy intolérance wala muy farfarloo kon ñàkk a dem daara it dana ko waral ñàkk a jaxasoog nit ñu bëree bëri ba mën a nangu xalaatu ñeneen ñi xewaar dialogue dafa am solo ci nit nekkul ne ki ngay dialogue da nga ko war a ëpp xam-xam door a dialogonteeg moom wala da nga koo mag door wala dialogonteeg moom waaye waxtu bu nekk war ngay def al qabul bil axarin nangul nit ki lim am nangul ko lim man ak liñ la wax nga nanga koo jàpp bokk na ci liy waral farfarloo nag ci côté gouvernement ak ñeneen ñi mooy atte bu manduwul ñàkk a yamale aw nit loolu dafay waral farfarloo bu fekkente ne li ñuy séddale li ñu koy séddalee joxuñu ko ñi ko bokk li ñu war a joxe joxuñu ko ñi ko bokk li ñu war a xam xamaluñ ko ñi ko bokk loolu ñaar dana war a ci nit ñu koy génne ak révolté wala ñu farfarloo ndax da ngay dégg ñu naan ñun waa dëkk sàngam day kenn defaluñu ay forage ñun waa dëkk sàngam day kenn defaluñu ay tali effectivement ñàkk gi leen ko ñàkk a defal kon moo waral ñoom itam ñi farfarloo noonu ngay kon ne farfarloo tadaxumu zaat nit ki defee ne moom képp la yàlla bind naw sa bopp rëyal sa bopp loolu day waral ak parparloo lu ci nekk rek ay points yu bari yu ñuy jaar nit ki noonu dana waral parparloo nun pël nun naar nun séeréer loolu dana waral parparloo ndax li ko waral mooy saa yone nun pël olof ne nun olof suñ ko defee rek ñu daal di am ay séparation kon li sëñ Xalil wax ci parparloo lu yaatoo yaatu la waaye ni mu ko mu'aalaja ni mu ko faje mooy rek dellu si waat ci nusuus yi nga xam ne mooy li bindkat yi bind delluwaat ci alquran mi nga xam ne nafsun waaxida la bind nafsun waaxida mooy benn nit léegi nafsun waaxida mooy matière première bi mu door a diviser nag wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma dara ci Quran bi rek la jóge nafsun waaxida rek moo compte nafsu boobu nag sax dañ ko far jigéenal te góoraluñ ko mu am benn mulaaxasa boobu lay jox parce que jigéen moom lañ daan toogal fii bul génn bul dem waaye yàlla moom farale ko sagale ko li nga xam ne mooy matière première mu tudde ko jigéen maanaam mu jigéenal kon nag buñ bëggee waxtaan ci parparloo toog fii te yàlla dogal borom bërëb bii di koo xam ne moom yàlla dogal dimbalee na ko leen muy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu am na màggal koo xam ne damaa toog ci wetam ab chrétien ñëw andil ko xorom Moustapha Gueye rahmatullahi alayhi ne ko sa chrétien baa la andil xorom si da nga may dégg boobu baax xalifa général de Mouride nga ne ko sa chrétien bi moo la andil xorom si sëñ bi daa dagg li muy def lépp jox loxo chrétien boobu chrétien ba keroog daa génne ay papier ne ko damay bëgg a dem Amérique sëñ bi daa jël loxoom yi tedd ya jël na passeport ba jël invitation ya yépp yëkkati ko ba mooñ ba waaj a xam ne kii ku ko nawloo la mu door ko ñaanal kon kooku yaakaar naa ne buñ toogee fii di waxtaan ci wàllu parparloo sori na ko bu guddul woon ma dolli leen ci benn tomb bu gàtt muy ña rayoon Maba Jaxu ba den ci simiñ wa tey jii Cheikh Saliou Mbacké moo tax ñu dugg ci diine te lu néew lañ leen duggale ci diine dafay ñëw mu ne ko damaa bëgg maag yow ñu weccee aw sant ci bii sëñ Abdou Khadir làqoo
waa ji ne ko dañuy weccee aw sant bala ma ko def damay dellu sama kër waxtaan ak samay bokk ndax xam na ne weccee aw sant moom ak tuub la waa ji sëñ bi ne ko mën naa la may nga dem waxtaan ak say bokk muy waa Siin ñoo reyoon Maba Jaxu te kooku ko wax moo denc ci simiñ wiñ reyee Maba Jaxu ndax mooy saltige bi gën a mage ci Siin bi mu demee waxtaan ak mbokkam dellusiwaat ne sëñ bi dikk naa sëñ bi tudde ko Sëriñ Saalihu tudde ko turu boppam yaakaar naa ne bu Maba dekki woon ñu xamal ko ne ko kala rayoon bañ denc ci simiñ wa sët ba ci xiwaar siyaasi muy ci benn dialogue politique lañ ko dugale ci diine daañu xam ne kooku moom ko sori par parlo la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Ini ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi mën ko suivre.